بنا حافيا يجرني إلى بيور صافية وجل بنائي بنا عافية يجرني إلى بيور صافية وجل بنائي بنا حلمي وعمل بسنة وحلمي وجل بنائي بنا الاقتداء وكف عني كيد كل اعتداء وكفني دخلاس الشيطان وحزبه الباقين في الاوتان وكف عني كل شخص لم يريد وجهك فاصرف سريعا يسيرين وتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن وتدخل المسلم في يدي وفي داري وثبته بالهادي وفي وعلمي وعلمي يهينني وتكفني جملة ما asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di yëkkati kàddu yi ci ndigalu sëñ bi naa muy kàddu yi cant rek ak ñaan ndax yaakaar naa li gën ci kaw suuf mooy jàng alxuraan moom di ko jàngale loolu moom ñëpp xam nañ ko kon kàddu yi mi ciy teg rek mooy yaakaar bi ngeen am ba gis suñ ci waa ba woo ko mu koy def yaakaar jooju gëm nañ ne da ngeen ko am ni ngeen ko bëggee waaw ni ko bëggee te mi ngi ñaan bu baax mu egg ak jàmm te lépp lu ñu fi liggéey suñu borom nangu ko ndax loolu rek moo ci am solo ndax liggéey lu mu réeré bu yàlla nangu amul njëriñ kon lu ñu fi def lu mu ndaw ndaw ku ñu fi xamal ab xaraf lu mu ndaw ndaw yàlla na ko yàlla nangu te jëriñ leen ci àdduna ak alaxira waaw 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 ki jox barab bépp sax mu def ko loolu tamit ab liggéey la teew jiwu la woo xam ne fi yow la xiyam du deñ day màgg saa yu nekk waaw jiwu la woo xam ne boo ko xasee def ci yoonu yàlla lu àdduna gën a yàgg mu gën a màgg kon loolu lu am solo la mi ngi ñaan baax suñu borom nangu ko te dencal ko fa yàq yëgul te barkeel barab bi ci wax Cheikh Khadim loolu rek mooy kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Xam naa tegaat suñuy kàddu ci kàddu sëñ bi dana xaw a dis waaye nag def ko ci ndigal rek
xanaa li ci tàmbalee mooy sant yàlla ak soññu sëñ daam ci liggéey bii ndax lii mooy cosaanul dëkk bi ñaan rek yàlla na yàlla mottali lépp barke Seexul Xadim sant nañu baax a baax a baax sant nañu baax a baax a baax di ko gunge ñaan yi rek yàlla taxawal bu baax a baax a baax lañ ci yéen xam dafa jot barke Sëñ Tuubaa. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp cay siyaare ñëpp te di leen jaajëfal ci coono yi sunu cant nag ñu ngi koy tàmbalee ci sang bu màgg bii di Serigne Khalilou Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mourtala moom da ameel nañ ko ay cant yu baree bari ndax ab sëriñ la bu matub sëriñ bu woyof tey jii da xat na lool ci moom ndax yàlla seere na ne day am na yeneeni barab yu ko doon nekk waaye rek bëgguñoo dimbali rek moo tax rek mu ne nan gaawantu rek dikk teew fi ndax demut ci lu gën lii muy teg xeer woo xam ne si nii dañ fiy jàngale alxuraan kon luñ ko sant doyut sant nañ ko bu baax sant ket dañ koy soppali ak ñaan yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala dëgëral yàggal ko fi lool te wéral yaram yi ba li mu bëgg a liggéey lépp mu mën koo liggéey darajey sëriñ bu mag bi ki nga xam ne moo joxe barab bii ngir jëmmi yàlla def na lu rëy loo xam ne si nii boo liggéey dana xam ne si nii yàllaa mat a lebal yàlla tey it moo mën a fay insha allahu taala suñu borom dana ko fay lu kawe njortam ci àdduna bala moo dem àllaaxira ñu ngi koy jaajëfal di ko sant di ko ñaanal ñaan gu sax di soññ saa bopp di soññi bokki jullit yëpp ak bokki talib yëpp aw xeer a ngi nii woo xam ne si nii daaray alxuraan ak xam-xam moo tax ñu teg ko kon ñu ngi tàllal loxo képp ku bëgg a def lu baax ngir jëmmi yàlla mu jàppee ci nim ci mane alhamdulilah rabbil alamina sëriñ bi waxtu wi xaw naa xat lool ci moom moo tax xam naa ne dañuy tàllal mu ñaanal lu rek ñu tënk wax ji bañ koo guddal waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu وسر إبليس وكل سجون والجن والدجال والسودان في الشرق والمغرب والبلاد وسر ما في الأرض ضرا وسماء من زاهر وباطن اكتما يا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا كل نجاة وفلاح ووفقنا لثواب وصلاح وتغننا